salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi saan Xarala Academy day topp suñu tutoriel tey dañoo ñëw ci lu am solo ci benn application boo xamante ni dalay may nga mën a productive mën a tamit organiser sa dund comme ni nga ko soxlaa lépp loo xamante ni da nga koy def mooy activités yi ngay def yépp mën nga si def moo xam da ngay def tàggat yaram wala ma xool jàng wala tamit programmer ok léegi application pour nga accéder si da ngay dugg ci site bi mi ngi nii terelo.com bu la neexee télécharger application mobile bi ci Play Store wala iOS Store ok. léegi boo ñëwee da lay indil se connecter wala créer un compte comme voilà amagoo compte mën nga ñëw fii def créer un compte ok mooy première étape bi ok léegi boo cliquer da lay indil fi nga war a dugal sa tur par exemple nom wala Xarala Academy email nga dugal sa email mot de passe nga def benn mot de passe bés créer un compte bu nekkee nag bëggoo créer ak sa email mën nga créer sa compte ak sa compte Google mën nga cliquer fi créer un compte avec Google léegi mu envoyé la benn email nga daal di confirmer ok mat na léegi man am naa compte bu pare xaaral ma leen sama compte moo nekk ni Ousseynou Diop boo duggee li lay njëkk a indil comme boo bësee accueil moo indil accueil bi moo nekk nii léegi accueil bi moo nekk fii léegi ñun fii lañ gën a soxla tableau ñu doon tableau boo créer rek day nekk fii comme bi tableau Xarala la projet yi ak voilà clients yi extra léegi ñun day ñëw créer un nouveau tableau bi naka lañ ko mën a tuddee nga ñëw fii def titre web app ok Django app ok léegi tableau bi mën na nekk privé comme mën na nekk public bu nekkee privé la yow rek yaa am droit pour accéder si wala public ñëpp mën nañ ci accéder léegi ñu daal di changer par exemple background bi mooy arrière plan bi daal di bës créer un tableau yeah great ok léegi bu ñu créer tableau ba pare tableau bi am na ay liste yu ñu war a def comme par exemple booy créer benn application lan nga war a njëkk a def comme par exemple mën nañu wax fii tableau bi ñun lan lañ bëgg jàngoo ban genre application mën nañu wax par exemple landing page wala portfolio ok portfolio mooy comme CV rek ah portfolio ñun am nañ benn liste boo xam pour portfolio la mën nañ def beneen liste fii tamit ci site bi boo xam site lan lañ bëgg a defaat ak Django ñu def site e-commerce li may def yëpp nag Django mën na ko def mu nekk lu simple ñu ni waat beneen site lañ bëgg créer waat ak Django pourquoi pas un réseau social peut-être danañu am chance daal koy découvrir benn réseau social daal di créer benn réseau social ak Django voilà pour ñi nga xamante ni bëgg nañ ko bu la intéressé rek mën nga ko def ci commentaire dinañ ci ñëw bu baax a baax ok léegi portfolio moo nekk suñ première site léegi da ngay ñëw fii ajouter une carte léegi site bi lan la ñu war a njëkk defar site bi mooy maquette ok léegi maquette bi la ñu war a njëkk defar site parce que site foog nga am benn maquette bu pare mooy conception bi après voilà ñu def maquette léegi maquette bi moo nekk nii léegi projet bu nekk projet informatique boo xamante ni dafa nekk projet bu am solo ñu bëri ñoo si liggéey parce que benn nit rek mënul réussir projet boobu léegi fi ngay ajouter membre yi balaa boobu ñu yaa détailler projet yi un site de présentation ok un site de présentation enregistré ok léegi damay ajouter ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci projet bi voilà parce que projet bi ñu bëri ñoo si liggéey léegi ñi ngay envoyer demande yi ñoom par email nga leen di envoyer wala seen nom ci Terelo par exemple man am na benn email boo xam ne djwos laa ci def @gmail.com moo indi la nom bi indi la nom complet moo nekk nii nga bës envoyer léegi envoyé naa ko demande bi moom day gis affaire bi léegi xaaral ma xool sama compte fii nii ma xool ba fii am naa benn notification mooy Firefox laa tijji ak beneen compte bi nga xamante ubbi naa ko moo nekk ni djwos am naa benn notification yëpp fii lay nekk ci suuf afficher vos notifications ñu xool ba xam voilà mu ne ko Ousseynou Diop vous a ajouté gis nga moo nekk ni Ousseynou Diop vous a ajouté sur le maquette ok léegi man buñ ma ajouté ci maquette bi lépp loo xamante ni man def naa ko ci beneen site bi rek dama koy def léegi ñu imaginer ni par exemple portfolio bi djwos moom moo nekk designer bi moom léegi li mu war a def rek mooy liggéey ci maquette bi léegi mu ni ko yow léegi lan la nga war a def léegi moo wax li mu war a liggéey moom tableau côté design mu ni ko yow léegi booy yow ci design bi rek ngay liggéey léegi design bi lan la nga war a njëkk a def yow mooy na nga choisir couleur yi na nga choisir couleur yi ak tamit prototype bi proto c'est bon ak tamit na nga choisir tamit font yi
ni ko boo yow lii dong mooy sa liggéey ci projet bi te lépp na nga ko def comme ni mu waree ok léegi moom bu ñëwee rek day gis loolu par exemple fii nii moom bu ñëwee nii ah day gis ni waaw man en tant que designer Wos lu mu wax ma def ko mu ni ma changer couleur bi léegi moom defar na couleur pare mu ne ah mu daal di commentaire couleur changée voilà mu ne léegi defar na couleur ba pare daal def benn commentaire léegi moom envoyé na ma affaire bi léegi ma ñëw xool ba xam may bu ma duggee sama site mooy fii da ngay xool ba xam am naa notification boo ñëwee fii ah oui design mu ni couleur léegi ma xool ba xam commentaire bi Wos mi ngi nii def couleur changée mu ni que merci et bon courage pour le reste voilà boo liggéey en équipe c'est comme ça quoi da ngay ñëw defar ko bu neexee tamit nga ñëw fii def benn smile yeah crazy cool ok léegi moom bu ñëwee rek day gis commentaire bi ni ah oui Wos léegi nan la commentaire ak nan la waxaat voilà mu ni ma merci et bon courage pour le reste c'est ça quoi bu ñu travailler en équipe c'est comme ça ok léegi boobu mooy première li ñu leen si bëggoon njëkk a wan voilà am na tamit lu ñu naan date limite bu la neexee nga jox ko benn deadline lu ñu naan deadline voilà date limite ni ko léegi site bi de moom bëgg nañ mu pare par exemple le 11 ma xool voilà le 11 ban heure nga ni ko le 11 ci 8 heures bëgg nañ site bi pare comme moom voilà bu fekkee le 11 jot na rek moom da lay envoyer message gis nga membre yi kii donc moo ci liggéey fi mu toll nii te fii li gën a am solo mooy kii nii membre bi fii rek la mën a accéder mais site e-commerce bi man kese maa si liggéey parce que def ma si beneen membre gis nga mi ngi nii DJ Wos mais DJ Wos amul fonctionnalité yëpp fii rek la mën a liggéey voilà ñu ñëwaat site bi xoolaat beneen fonctionnalité boo xamante ne amaat na ci solo am na tamit lu ñu naan étiquette boo étiquette li site bi lamboo li ñu ci war a def comme par exemple partie bi mu njëkkoon def mooy design waaw étiquette changé xam nga changé nom bi bind ci par exemple design partie design mooy première partie bi design couleur vert baax na développement waaw développement dafa xaw a crazy il faut nga jël couleur rouge bi ok waa back end quoi développement back end back office ok beneen bi mooy marketing après waa ji mooy jaay projet bi quoi ok un bon marketeur quoi lañ soxla fii ok léegi étiquette yi ñoo nekk nii léegi bu ma ñëwee si partie étiquette design fii nii moo nekk nii bu nekkee étiquette design gis nga moo nekk fii nii ñu ne site bi léegi design lañ njëkk a def kon buñ ci paree doo koy def leneen moom bu ñëwee day xam loolu day ñëw rek ni man partie design bi de moo ma intéressé kon naa ñëw def design bi bu ma pare naa si dem sama yoon moo nekk nii am na tamit beneen affaire bu si am solo mooy pièce jointe par exemple damay créer fii benn carte daal koy tuddee site référence par exemple bu nekkee da ngay liggéey ci benn projet bu mën doon am na site yoo xamante neex nañ la site yooyu gis nga ni am na ci lu par exemple ay fonctionnalités yoo xam ne da laa neex fi nga leen def liste des sites références ok ajouter description bi ñëw fii pièce jointe mën nga ñëw fii nga ni site ban site moom gën a neex sax par exemple www.exemple.com exemple def naa fii benn site parce que site boobu dama xool mu design bi neex ma koy def fii nga ko référence barre de navigation parce que site bi barre de navigation bi donc moom ma si intéressé du la neen barre de navigation nga joindre ko léegi am na tamit bu la neexee nga ajouter benn commentaire fii nii voilà la barre de navigation extra cliquer enregistrer bu la neexee tamit nga daal di jaar benn pièce jointe fii par exemple nga am benn site boo xamante ni comme deuxième site exemple 2.com site bi la moo la si neex nga ni site bi de ma xool le header la partie header mooy partie bi nekk si kaw moo ma si neex voilà léegi dugal nga ñaari site yoo xamante ni moom bu ñëwee di connecté wu rek par exemple day xool ni pièce jointe comme designer la moom rôle am mooy mu assurer lépp luy design bi ba nga xamante ni site bi day rafet trop mu ñëw fii nii est-ce que fii man dafa am naa notification lu xew fii voilà mun ma header mu ni ma référence barre navigation kon man en tant que designer kon barre navigation mel nii laa bëgg kon man moom laa war a liggéey du ma am problème léegi par exemple développeur moom bu ñëwee tamit du sonn moom day ñëw rek comme ajouter beneen carte
xam nga defar nañ maquette pare la moo topp site bi mooy développement front office pow crazy développement front office mooy développement côté HTML CSS affaire yooyu yëpp voilà léegi premièrement nga ni que foog ajouter HTML premièrement li ñu war a njëkk ajouter mooy HTML bi léegi ku njëkk gi moom liggéey na ba pare moom pour maquette bi rek lañ ko liggéeyloo woon léegi ki stop moom beneen membre bi moom li ñu bëgg mooy par exemple am nañ beneen membre moom li ñu bëgg mu daal liggéey ci projet fii nii mooy moom HTML bi moom lay assurer maanaam day bind texte yi HTML li ñu ko joxe moom lay dugale lépp voilà mu nekk loo xamante ni lu am solo la application am na yeneen fonctionnalité comme par exemple fii nii bu la neexee nga ajouter Google Calendrier bu la neexee tamit nga ajouter Slack affaire yooyu noonu comme bi c'est comme ça ou bien voilà comme bii bu la neexee nga ajouter ko ci bu la neexee tamit nga ajouter ci Google Drive voilà yaa xool yeneen kii mais am na yoo xamante ni c'est payant quoi benn rek lañ la may comme bi informatique et gestion de projet boo xamante lay may nga defar say projet am na tamit ressources humaines informatique et gestion de projet am na fii gis nga lii lay may yëpp nga daal di defar sa projet mu nekk application bu am solo bu ngeen ko exploiter je pense li ngeen ci jariñu bu bëree bëri voilà léegi damay créer fii benn kii public forum benn carte boo xam public lay nekk quoi léegi forum bu ma ñëwee fii def mes abonnés ok léegi da leen may possibilité ñu mën a wax ak man ku si nekk daal lépp lu muy joyante site bi mën ko joyante fii nii léegi bu la neexee nga ñëw def ko fii comme ni mu nekkee privé nga ñëw def ko public gis nga moo nekk nii ok visibilité bu la neexee tamit nga ñëw fii nu mu tudd sax ajouter plus bi nii créer un tableau léegi bi dañ koy def public pour ñëpp mën si accéder forum ok forum créer un tableau forum voilà tableau bii nii par exemple commentaire yi nga xamante ni samay abonné dañ koy def ak beneen tamit question et suggestion voilà question ak suggestion yi ñoo nekk fii nii voilà léegi imaginer léegi ñi nga xamante ne dañu seetaan Xarala Academy gis ne comme adresse bii de Weuze am na foo xamante ne ñun la ko jagleel léegi man dama amoon benn question ni comment nangam def question ajouter ñëw def nii je mu ni que je voudrais savoir comment booster mon téléphone portable après da ngay enregistrer bu ñëpp membre yi nekk ci groupe bi ñëpp a ko gis léegi man bu ma tontuwul sax ñeneen ñi danañ ko mën a tontu voilà mbokk yi doon seen Xarala Academy li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ne jariñu ngeen ci bu baax bu ngeen amee suggestion wala commentaire wala lu ngeen bëgg a wax rek en commentaire merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci